village bi képp kuy lekk yàpp bu narul dañu la war a rey waaye Samba ki tax xërëb ci village bi nanguwul déglu waxu maam ndax jigéen bu gën a rafet ci village bi teg ci risque yi mu jël yooyu yëpp daf ko nar a indil problème yu bëri ku jigéen kooku nekkul woon nit kese te doon soppaliku Samba moom gëmul woon li maam yi doon wax dafa jàpp ni loolu yëpp pour tiital leen kese la guddi googu moo ngi doon taw bu metti Samba daal di dugg ci biir àll bi moom nag warul woon ba génn waaye Rabb la doon wër xetu deret bu bees si na déggee benn bruit mu daal di taawi lansam bi melax bi daal di leeral lëndamaay bi mu daal di gis lu ko tiital jaaxal ko lool nekkul woon Rabb ku jigéen la woon bu am ay gaañu-gaañu teg si solul yére bu mu yëkkatee bopp bi Samba daal di gis kanam bi yëpp bët yi mel ni bëtu gaynde Samba daal di ne si xanam lii moom yéeme na de xalaatul benn yoon mu daal di sànni lansam bi si suuf jox ko yére bu mu soloon mu daal di koy yëkkati tàngaayu yaram bi foo ko natt rek weesu na ko Samba def na lu nga xam ne kenn amul fitu def ko si village bi muy dugal fi koo xam ne yàpp bu ñorul lay dundee ñoom ñaar ci biir néeg bi nag dañoo dégg dara à part taw bi Samba daal di jël ay bant pour fàtt bunt bi ba lekk ñu xamal ko ku jigéen ki moom nelawul benn yoon mouvement bu Samba def mu ngi ko doon xool Samba daal di jege si ngir faj gaañu-gaañu yi mu am si mbagg bi ku jigéen ki moo ngi ne tekk rek di déglu jékki si ay daal di ne waaw mi daal di gis ay bëñ yu weex tàll moom nag bëtam yooyu noonu xoolul woon kanamu Samba waaye baatam di la doon xool dina la woowee soxna ndax tur woowu day firndeel kersa ak teranga fii sa kër la soxna du ma mës a def lu lay metti xaral ma indil la nga lekk mu daal di koy jox bool boo xam ne ay fruits la def ak tey légumes pour mu lekk soxna si benn geste bu kaw mu daal di tuur bool bi xelam bi yëpp si bërëb boo ko defoon yàpp bi la nekkoon si lu gaaw dem na foofu ba commencé lekk guddi googu Samba nelawul benn yoon ndax tiitaange bu metti saa yi bu déggee bëri rek mu daal di tëb foofu nag le problème yëpp tàmbalee pour dundal ki nga xam ne moo di soxna Samba dafa changé jikko complètement mu daal di tàmbali fen yaay ji dem ba nga xam ni xaritam yi da si wax ak kenn di saa ci jàpp bi nga xam ne waa village bi ñoo ko moom lépp ngir dab bànneexu soxna nga xam ni xiifam moom kenn xamul kañ lay jeex dafa yaakaaroon ni mbëggeel bi mu am si moom dina tax mu nekk nit waaye àll moom amul négocier Samba xamul ne nit bu mu indi si biir këram moo ko nar a indil ay problème yu bëri waaye biir village bii lépp lu waay di nëbb yàgg-yàgg dina feeñ Demba njiitu xeexkat yi daraan topp Samba daanu ko may dara Demba nanguwul ay fen te nanguwul itam Samba di denc jigéen bu rafet ni soxna loolu ñuy ndëbb du yàgg moom nag nit ku naqari deret la teg si am doore moo ngi doon xool lépp di gis li nit ñi gisum saa bu soxna di dox si àll bi doo dégg dara ba si xaj yi nekk si village bi yi nga xam ne dañ daan songaate ñoom tamit dañuy daw ndaxte dañuy sentir li nekk si biir soxna si benn guddi Demba bëgg a gisanteeg Samba xaxa Samba rëbbkat bi xam naa ne am na looy nëbbu yow xam nga bu baax ne ñun mënuñoo dëkk ak ku jigéen ku mel ni bàyyil jàmbur Demba ci def la dara loolu génnew la ci lépp lu ngay nëbb yàbbi dina feeñ Demba jugal sama kër dafoo fi dara Demba daal di dem reetaan waaye am na lu ko metti mu commencé topp Samba ku jigéen ki di xaar rek ñu def benn njumte te njumte boobu sa beneen jour ba lay ñëw Samba sentir nga seddaay baa ngi dugg si la yeewoo mais di soo soxna kii tàngee kay da koy jàpp mu daal di daw si àll bi ngir wër ko moom dafa jàppoo ni soxna dafa xiif rek waaye lu mu nar a gis da koy yéem yaramu soxna bi commencé changé di def ay bruit mel ni matt bu ngi damm
mu daal di changé melokaan complètement ñu daal di gis benn sekk bu jigéen. Samba tiitoon na lool si biir am ko naan kon fikkal keneen ti naan kon bul fit. loxoom yi di lox bu baax na xam na ni ki nekk si kanam non soxna la woon. xam ni loolu mënu ko def mu daal di dellu ginnaaw dellu këram. waaye nekkul ni moom kese moo gis loolu noonu. Demba moom mu ngi woon foofu lax gis na lépp te xam na léegi dëddu bi ki doon sàcc seen yàpp bi te kenn ku dul ki Samba indi si village bi. ba ñu yeewoo sa ëllëg sa Samba la mu gisoon buddu googu sonal na ko torop. fekk soxna muy ñëw di dugaat ci biir néeg bi boole kook ay way mu daal di teg loxoom su mbaggu Samba loxo boobu noonu nga xam ne yàggul dara ay weyu nganda la woon. Samba yaa ngi mel ni danga ma ragal dama demoon rek uti lu ma lekk jaarul gay tit. moom nag amul jotu tontu ndaxte door nañ tàmbur yi ngir ñëpp dete ci village bi. si biti Demba ma ngi woon foofu noonu moom moo oo waa village bi yëpp. moom nag préparé woon na lépp ngir daaneel ki nga xam ne mooy Samba ak soxna. Demba mu ngi woon si dëj bi waa village bi yëpp wër ko jàpp na ni tey moom jour la ñu daal di wër ki nga xam ni mooy Samba ak soxna. yéen waa dëkk bi Samba mi jigéen bi mu fi indi mooy kiy rey suñu nakk yi. da ngeen yaakaar ne Samba dafa takk jabar waaye kim yu indil du nit. da ngeen bëgg xam lu mu doon debi dëgg xool leen bu baax. Demba daal di jël yàpp daal di koy sànni si kanamu soxna. soxna mu ngi doon def lépp di muñ bañ lekk ki nga xam ne mooy Demba am dëgg ci kawam. Samba daal di ñëw ngir jàppale ki nga xam ne mooy soxna. bàyyil li nay def Demba bàyyi ñu dem. xaxa da nga ragal nit ñi xam dëgg bi yëpp ñu xool nax yàpp béy ko gënal wala yow sa deret. si lu gaaw Demba daal di tuur deretu Samba mu daal di dal si tànku soxna. ñëpp ne tekk di xool. deretu góor bi nga xam ne moom la bëgg commencé def effet waaye Demba dafa def nganda maamu erreur. soxna moomu nekkul woon xiif moo ko yëngal déedéet mer bu méttee métti moo ko yëngal. pum poussière bu bëri daal di jóg si kanamu waa village bi yëpp. soxna daal di soppaliku mu daal di wàccee garde yi ko bëggoon a téye daal di songu Demba. daal di koy tëral si suuf. Demba moom mi foogoon ni moo mën ñëpp di jooy mel ni xale. soxna ray rek la ko bëggoon a def. soxna déedéet bu ko rey wanal waa village bi ne yow doo liit ku bon boo ko reyee rek ñun ñëpp dañuy am dëgg sa kaw. soxna moom mer na lool waaye déggal na Samba mu daal di koy bàyyi. daal di xiiru si kanamu Demba wan ko ñu beneen yoon gina demee neneen. ngelaw lu bëri daal di koy wër mu daal di dellu nekkaat nit. moom xoolul woon nit ji ko doon daw ndax tiitaange. Samba la doon xool. Samba daal di daw si moom ne ko lépp jeex na léegi ñoom gis nañ lépp rayuloo ko mën nga toog fii léegi ak man. déedéet Samba xoolal bu baax xoolal seen bët yi tiitaange bi nekk seen bët mënul dañ. teg si tiitaange mer rek lay indi. teg si bu ma fi toogee dinaa rey nit ngir aar la te man bugguma loolu. yow Samba góor bënu la jërëjëf si mbëggeel bi nga am si man. xamal nga ma lu bëri duma la mës a fàtte. soxna daal di dellu sa àll ba. kenn amul fitu téyeku. village bi yëpp daal di delluwaat calme. waaye Samba moom kese moo toogoon waxut ak kenn. ay mois jàllo na ñu daal di gisaat soxna ànd ak benn xale bu ndaw. mu daal di gisanteeg Samba daal di ne ko xale bu ndaw bi suñu doom la man ak yow. àll bii nii nekkul pour moom dama ko fi indi ngir nga téye ko. jàngal ko te nga def lépp lu war su moom. soxna daal di gëstu xool doomam ji bàyyi koog bàyyam xam ni lépp lu war su moom rek gën a ko def reetaan daal di dem. Samba daal di tàllal loxo bi xale bu ndaw bi daal di ne ko ñëwal mi dem sama doom am na lu bëri lu ñu war a jàng. nit mënul tànn ni muy juddoo waaye mën na tànn ni muy dundee.
teg fi histoire Samba ak soxna mi wan nañu lépp su fekkee ni histoire bi neex na la bul fàtte abonné aimer commenter bul fàtte tamit partager parce que yeneen histoire yi mooy daax fuuf